jël leen ak jàmm mbokki internet yi ñu sifut ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñeel nag mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko Yatal ginnaaw Vision bi ñu waxee woon ne nag le 6 décembre 2022 bi lan waroon a daje ca tribunal ngir ñu àtte seen diggante ñoom ñaar ñooñee di Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye kii nag di Adji Sarr niki démb nag gis nañ ko ci benn ndajam jigéen ñoo xamante ne dañ doon waxtaan ngir défendre jigéen àqam ak yelleefam waaye kii di Adji Sarr nag ginnaaw ba mu yegsee ci biir saal boobale. Yatal coow Vision la daal di fay bëri lool ñu ci ëpp nag ci jigéen ña daal di na ni gedd saal ba daal di génn dem ñibbi ñeneen ñi nag taxaw di defal ñenn ñi ngir ñu mën a toog diglu lan moo waral teewaayub Adji Sarr ak lan moo waral waxtaan wi li ko wund ak li ko sabab loolu nag ñu bëree bëri nanguwul leen woon a diglu benn yoon ginnaaw bi nga xamante ne bi nag Adji Sarr teew na ca jotaay boobale ci loo xamante ne bi kenn yëg ko woon waaye loo xamante ne bi it mbett la ci biir nit ñi nga xamante ne nekkoon nañ ci biir saal boobale waaye nag ay jigéen képp la ñoom it mujj nañ ñu bëri fépp ci ñoom daal di génn saal bi quitté dem seen yoon loolu nag ka ko waral de Adji Raby Sarr mi nga xamante ne tuumaal nag ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko wàllum viol ba nekk ci diggante yoon ngir àtte xam seen diggante kan moo tooñ. Yatal Vision, la chaîne de l'actualité.